kooray njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ kudul ku gëm yàlla ak yonnen ba seenu ca pay. mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaar leen rafetlu seen ànd ak Ablaye Nar mbokk yi bisimila ci naafila bis bi yemook fukkeelu guddi ak ñeent ci weeru koor bu nu sukkandiko ci xuratul xayni bu sëriñ Sohaybu Mbakke radiyallahu anhu naafila tey gi juróom ñetti rakan la di ñeenti sëlmal rakan bu ca nekk ñu war ca jàng fatiha benn yoon ak isaa jaa nasrullahi ba saar wa jeex juróom ñaari yoon mbokk yi bokk na ci ngëneel yi nga xam ni naafila gi làmbo na ko ku ko jullee nii ñu ko waxee dana mel ni ku saraxe junni dinaar goreel junni jàmm leel junni ñu xiif des na nangu julleem ak kooram musal ko ci bépp ayu àdduna ak allaaxira mbokk yi yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp koorug jàmm. cabine Xelcom xéewal Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram dawal seeti Seydina Ousmane Sourang borom cabine Xelcom xéewal. Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi ngeen mën ko fekk Dakar Parcelles Assainies unité 19 wooteel ci numéro yi gaaw 77 861 53 25 77 861 53 25 Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi ngeen mën ko fekk Dakar Parcelles Assainies unité 19. yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram dawal seeti Seydina Ousmane Sourang borom cabine Xelcom xéewal. wooteel ci numéro yi gaaw 77 861 53 25 77 861 53 25. kooray njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ kudul ku gëm yàlla ak yonnen ba seenu ca pay.